doon yëg yu mel noonu ci wàllu cholestérol moo koy def di yaram wuy diis ak wuy taayal yu mel noonu moom baax na ci moom trop ku koy jëfandikoo it baax na ci moom trop ci wàllu xeetu enzyme yi wàllu puut waxu wanaasu yooyu mu itam su fekkee da koo yeboon mu def ko mu yem mu di ko jëfandikoo kooku ba tey baax na ci moom trop ku koy jëfandikoo baax na ci moom it ci wàllu setal yaram setal deret surtout setal toxine yooyu nga xam ne surtout li ñuy lekk nii nga xam ne toujours day bëri ay yuñ ciy boole yoo xam ne bokku ci te loolu bu yàggee da nga ko yëg ci sa yaram mu nekk ci sa deret ñu bëri yaa ngi seen yaram xesan muy tër def ay tërëngal ak yu kenn xamul te yooyu xeeti toxine yooyu ak virus doomu jàngoro yi da koy def ba tax na su ko nit kiy jëfandikoo loolu mën na koy dimbale ba moom loolu ñi nga xam ne ba tey dañu am rhumatisme surtout yax yu di métti moom it baax na ci ñoom trop ndax li ma boobu vitamine C bu mu def dafa baax loolu ci wàllu seral ba tax na ñi am jafe-jafe wàllu yax yu métti ñoom itam baax na ci ñoom trop ñu di ko jëfandikoo ñi nga xam ne ba tey dañu am ay jafe-jafe ci wàllu mel ni ki noy surtout lu mel ni ki asma wala xurfaan yeeg yu mel noonu ba ci soj yeeg grippe yeeg yooyu moom it baax na ci ñoom trop buñ koy jëfandikoo loolu mën na leen dimbale bu baax a baax ba ci sax wàllu yaram wàllu teint parce que li moom am na xeetu ferñeent yu ci nekk yoo xam ne baax na lool ci wàllu yaram ci wàllu der bi baax na léegi ci wàllu karaw ba ci picc yi ngay gis ñoo xam dañu am ay picc am na ci picc yoo xam ne xeetu niinaay yu ëpp léegi moo koy def ci wàllu yaram boobaa moom itam bu koy jëfandikoo moom limon boobu baax na ci moom trop di kaasu ndox rek mu paccal ci tuuti mu yem ak moom mu di ko naan su xëyee wala su lekkee mu def noonu wala sax buy demee bay bëgg a tëdd baax na trop sart ci wàllu kër gi ñi nga xam ne dañuy gis ne surtout bu guddi jotee daal daanaka dañuy am ak tayal rek ak gaaw a yegg ak yu mel noonu ñooñu sax ci la gën loolu bu koy jëfandikoo ay fan ndax wàllu kër gi moom toujours li may wax yi ci ëpp jafe-jafe yi mu ngi am ci wàllu deret ak neeri sididi ak wàllu xel mi ñett yooyu moom daanaka moo koy tënk ñu bëree ngi ne am ci jafe-jafe sax foog na tawat la fekk sax boo demee du tawat ci wàllu xel mi la rek te loolu bu koy def surtout guddi loolu day dalal xelam lu bëree bëri jafe-jafe yi nga xam ne stress yi làqu ci bopp bi yooyu yëpp da ciy baax trop bu dee deret ji daa salte ba nga xam ne tey fi mu war a yegsi du fa yegsi loolu it mooy tax léegoo-léeg guddi gi di am ay jafe-jafe kooku it su fekkee léegi da koy jëfandikoo mooy baax na ci moom trop ba tax na yooyu moom itam ndox limon boobu ak ndox mii ñuy naan nga toqal ko ci rek kaas léegi di ko jëfandikoo baax na ci moom trop ñi nga xam ne seen température day yéegit dañu am tàngoor wu yéeg toujours ñun moom baax na ci ñoom trop bu ñu koy jëfandikoo surtout ci wàllu grippe bi moo xoon ak soj yeeg yooyu baax na ci ñoom trop ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu siiñ wala jafe-jafe ci wàllu gémmiñ wala jafe-jafe sax ci wàllu bëñ ba ci gémmiñ yooyu di xeeñ moom it baax na ci ñoom trop bu ñu koy jëfandikoo ndax lu ci gën a bëri ci wet yooyu yi koy waral moom limon ndox moom ànd ak limon bi jus limon boobu moom it baax na ci trop ñi nga xam ne ba tey dañu am jafe-jafe ci wàllu tension boo xam ne du normal surtout bi yéeg ñoom ci la gën ndax ñi nga xam ne dañu am cholestérol seen tension yi day yéeg mën na jur lu mel ñi nga xam ne suukar dafa bëri ci seen deret seen tension mën na yéeg moo tax suñ koy jëfandikoo ñi seen suukar di yéeg baax na ci ñoom ñi nga xam ne ba tey seen tension day yéeg it ba tey baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañuy seere it baax na ci ñoom ndax jafe-jafe lekk mu des boobu mooy indi ngelaw biir yooyu mooy indi ba tey lu mel ne ki seere yooyu mooy indi lu mel ni géex yooyu ba tey di mel ne ngelawal yooyu wala ba tey xur-xur yooyu ñooñu ñëpp ñoo ci yem ku koy jëfandikoo moom limon boobu ànd jus limon boobu def ko ci ndox mu yem ak yow mu di ko naan baax na trop ndax dina setal biir bi ba lu war a génn lépp day génn ndax di nga gis loo xam ne day des ci biiru nit ay at sax du ko xam léegi-léeg lu mel noonu ne gis ko def ko sax naandalu gis lu génn loo xam ne yow doo li xam kañ la nekkoon ci sa biir du loo lekk xam nga ni ci jamono yëpp loolu nag bu fekkee nit ki day def jus limon boobu bés mu ne kaasu ndox rek mu def ci tuuti limon naan ko loolu da koy génne bare ñi nga xam ne sax ba tey seen poids day yokk ñu bëgg mu wàññeeku itam suñ koy def mooy baax na ci lool ndax day wàññi graisse gi nga xam ne léegi mooy am ba poids bi yokk noonu moom baax na ci ñoom trop suñ koy jëfandikoo kooku da koy saafara ñi nga xam ne ba tey même si bruit yi dem ak ñëw nii yooyu moom baax na ci ñoom trop
ba ci jamonoy sibru yi sax bu fekkee da nga koy def bis mu ne kaasu ndox noonu nga par ca limoon naan ko lu yem naan ko kooku mën na sax sibru bi jàll te du ko yëg wala bu ko laalee du ko sonal kon gis nga ko loolu bokk na ci yi nga xam ne ay njëriñam ak yeneen sax yu baree bari yoo xam ne xëy na tudduma ko waaye da ci baax lool ba ci xeeti doomu jàngoro yi nga xam ne ay virus la ñu doon wala bactéries yoo xam ne day nekk ci nit ki te ko sonal bu koy jëfandikoo baax na ci ba ci ñi nga xam ne sax léegi dañu am jafe-jafe ci wàllu xiiboon mooy système immunitaire seen soldaar yaram yi dañuy ñëw doole vitamine C boobu daf ci baax trop ba tax na suy naan jus limon boobu baax na ci ñoom trop gis nga ñi nga xam ne fuñ toll dañuy sibru fuñ toll dañuy ba soj lu dikk ñu soj lu xew ñu jël ci seen wàll ndax xiiboon googu ñooñu suñu fonkee di faral bis mu ne benn kaas rek ñu jël ko ci loolu danañ dem ba yëg na ne léegi day wàññi ñi nga xam ne dañuy toog ba mu yàgg ñu yëg ne yenn partie côté yi day jam lu mel ne lu toujours nga di ko jàng ku koy jàmbat toog ba mu yàgg nii ngeen sekk noonu mu mel ni doo mën a yëngatooti te loolu lu ci gën a bëri lu mel ne deret ji may doxee noonu may dem yàgg mu taxaw loolu nag li ma waxoon mooy lu mel ni cholestérol yu mel noonu lu day am ba ci ñi am tension ni da ngay gis ñu ko yëg yu mel noonu ñooñu itam su fekkee loolu da leen sonal ñu koy def yàlla mën na defal tawfeex ba loolu da koy saafara su fekkee nag jëfandikoo gi rek comme li ma wax noonu am na ñu koy tàngal waaye tàngal gi am na ñu bëri dañ koy moytu li gën daal mooy ndox mii na ko naturel bii boo yeew xelli sa ndox rek sa kaasu ndox toqal ci tuuti naan ko am na ñu koy def jus seral ko ba tey di ko naan yëpp moom moo tax moom mën nees na ko jëfandikoo ci jamono ju ne moo xam jamonoy tàngaay bi la mu seral ko bu dee jamonoy sedd bi mu bàyyi ko noonu léegi di ko naan lu ko gën ci moom amul wante nag du loo xam ne moom it da nga koy saxoo rek foo toll di naan ndax loolu it boo koy def daf lay tuur ndox lu bari te tuur ndox lu bari bu yàgg it am na organes yu muy sonal ci yow am na it yenn ferñeent yoo xam ne mën a dem ba ëpp mu di ko raxas ndax raxas bu xubi woon ndax day raxas nag li ñu war a raxas buy xubi woon nag gënul moo tax kon na koy jëfandikoo ci lu yem mu bañ koo def mu foor ba ëpp te it mu bañ ci leen naan it lu ëpp comme kaas rek bi ñuy njëkkee ni mën na koy jëfandikoo suba bu ngoonee boo ko neexee ma def ci benn kaas wante doxul lu xam ne jus boo xam ne dafay def ndax mu neex mu suukar ba mu suukar rek yendoo naan ba jant bi su loolu moom waxee su ko ndax loolu su boobaa it bu yàggee dana yëg loo xam ne lu mu ko def loo xam ne mën naa indi ay jafe-jafe jërëjëf